mbokk yi si biir luttetv.com ñu ngi leen nuyuwaat bu baax fi ñu leen tàmm di nuyoo rek fii ci luttetv.com tey nag ñu andi gan bu nga xamante ni miin ngeen ko ci làmb moom Fadam 2 ñu def ay analyse yu doy waar ci combat yi nga xamante ni moom moo fi am bu waxee rek ñëpp ne gongo te du ci boole ak far maanaam du ci fësal benn far moo tax amateur yi baree tey bu gisee vidéo bu Fadam def rek dañuy dem seetaan ko mu ñëw fii tey Lutte TV sees yi ñu war a waxtaan ak moom rek ci tolluwaayu làmb yaakaar naa ni tolluwaayu làmb rek lañ mën a waxtaane dama leen ni bàyyi dama ni mbokk internet yëpp bu ko defee ñu daal di waxtaan Fadam 2 bu baax di la ziar Lamine maa ngi nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di ko ñaanal Sénégalais yëpp li ñuy seetaan di leen wax nuyu bu jëm ci nuyu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Lamine maa ngi nuyu ahlu làmb yëpp maa ngi nuyu ahlu làmb yëpp yaakaar naa ne nit boo defee émission nit commentaire ci wax ci lu baax ñaanal rek kooku mënatoo ko fay maa ngi ñaanal waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci site internet yi di ko lire groupe Instagram yi gars yi nekk ci live Instagram yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal waa ahlu làmb di ñaanal association boobu mag boobu nga xam ne ci laa tënku muy jeune amateur di ñaanal bu baax a baax ci wàllu làmb di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi dëgg làmb képp koo xam ne nii dégg nga làmb jëm ca kanam Fadam 2 mu ngi la fekk fi nga toog jox la loo xam ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Lamine. kon yaa ngi ci groupe jeune amateur bi. waaw maa ngi ci groupe jeune amateur waaw. depuis kañ. bi ñu sos ba léegi non damaa dabee di nuyu nag sama président Gora Ndoye mi nga xam ne moo jiite jeune amateur nga xam ne nii bu yokk rek dafa wàññiwul mais dafa yokk jeune amateur. ndax yaakaar naa nekk na association boo xam ne tey jii lépp loo xam ne nii lu jëmbal làmb la rek ci la ñuy nekk. lépp loo xam ne nii tey jii lu yokk làmb ci la ñuy nekk association boobu. lépp loo xam ne day jëm ci wàllu social ci la ñuy nekk. yaakaar naa ne tey jii lépp lu ñuy cotiser ñun lekkuñu ko lépp lu ñuy kii dañuy fekk nga xam ne yella na ko ci wàllu làmb ñu jàppale ko taxaw ko loolu rek moo nekk suñu tànk. li ko jiitu yaakaar naa jot nga jaar ci bëri. waaw jaar naa ci bëri mais sori ma ci lool quoi sori ma ci lool nag mais nag suivre naa bëri bu baax a baax te suivre naa mbapat suivre naa bëri bu baax a baax. école de lutte Balla Gaye wala école de lutte Mor Fadam. waaw maa ngi débuté ci Papa Kane laa njëkk a àndal ci làmb. école de lutte Papa Kane. waaw Papa Kane waaw bu ma ko jógee jëm ci sama papa Mor Fadam di des ci sama carrière yëpp fa laa ko passé woon. yéen ñaar waaw. yaa ko wax nga ne suivre nga mbapat. mas nga seetaan Eumeu Sène mbapat. seetaan naa ko moog Ousa Sow ñaari yoon. mbapat waaw. fan ak fan. seetaan naa ko mbapatu saf baar seetaan naa ko mbapatu marché pënd. saf baar boobu xam naa safoon na ci loolu diggante Ousa ak Eumeu Sène ndeysaan nekk nañ ay mbër yoo xam ne nii tey jii ci wàllu làmb boo duggee ci seen palmarès ci wàllu mbapat fi ngay fanaan te bu waa émission bi li ci war yëpp li ci dem émission mbapat moom dama lay joxaat beneen rendez-vous rek non dañuy kii rek dañuy non xam nga tey dañuy résumé waaw xam nga tey jii parce que boo duggee ma duggee foofu waaw dafa am ci jotoon waxtaanee Kër Massar waaw xam nga tey jii Eumeu Sène ak Ousa Sow dafa nekk seen combat boo xam ne nii bu njëkk mbër pour nga mën a toj arène il faut nga toj mbapat te ki toj mbapat dañu dee basé bu mën a bëri arène da nga naa gis koo xam ne nii day jeexal mbapatu Sénégal te bu demee arène premier combat lay bëri moo tax léegi pour nga gis mbër dëgg yombatul Sénégal nag bëri arène dafa yomb mais da nga daan gis am na mbër yoo xam ne ñu ngi leen di coow te dëgg nañ daal ci làmb te tojuñu arène. waaw te tojuñu mbapat. toj nañ arène ba dugg fi daal yi mais tojuñu mbapat Modou Lo ku toj mbapat la. seetaan nga ko ay yoon. non seetaan naa ko fu ne. kan seetaan naa ko moog Sakka Dior ñaari yoon seetaan naa ko Sakka Dior Assane Diouf seetaan naa ko 78 Père Bilane Ndiaye. seetaan naa ko mu diggante ak Ama Baldé bi ñu daan Ama Baldé seetaan naa ko. seetaan naa ko bi ñu daan Double Less numéro 2 di daan Elton seetaan naa ko. waaw wala yàlla si ne ñëw jóge waaye guddi daan ci benn mbax bu mag fa amoon boo xam ne Balla Gaye 2 mi toog Sakka Dior mi toog Omar Fall maa ngi toog keroog Balla Gaye 2 ñoom ñëpp dañoo toog seetaan ci biir mbaxat mi moo lay jóge parce que ñëw wàllu yàlla si jóge waaye daan mbir yëpp waaw dafa ñëw daanaan yi fa nekk yëpp keroog Double Less numéro 2 la daan dem final ba ngeen teg Elton boobu Elton lañu bindoo Pape boobu jot la bindoo ci làmb waaw daanaka ay Elton da ko bind ba taxaw Modou Lo jël ko deuxième pied moo tax seen combat premier combat arène ba diggante ak Balla Gaye numéro 2 soo gisee Modou Lo doon saaga Elton loolu la taxoon mu ko doon saaga ndax danaan ko war naa leen yéen ñëpp seen bàyyi ma dese waaw loolu wax jooju kon guddi googu képp kuy ndaanaan géejuwaay rek ku di Balla Gaye Modou Lo daan na la waaw xam nga dégg li ma lay wax benn mbër moo daan Balla Modou Lo ci mbapat géejuwaay ba mu daj benn mbër moo ko daan mu tudd Sakka Dior
waaw bu ko mooyee keneen daanu ko non keneen daanu ko fa ku dul Sa Kajoor daanu ko dul tànde Omar Fall moo ñoom ñaar bëri nañu bi ñu bëree ñu ngi bëree Ngaraaf Mbay production moo ko tëggoon Pikine stade Pikine la ko tëggoon ñu bëri daanaka 17h ba 20h kenn la ko daal sa morom Alassane Djigo Pikine la ko tëggoon 17h ba 20h kenn la ko daal sa morom ba ñu mujjee lamb ji amatuloon éclairage rek ñu taal ay oto taal projecteur oto yi ndax ñu mën a faar yi pour ñu mën a bëri ñoom ñaar lan la doon gën a bëri ci mbapat loxo mais Modou Lo buñ bàyyi nga écho fu sori non Modou Lo bëreetul boo ko sànnee mbapat da nga xam ne kii bëreetul waaw ndax Modou Lo comme ni mu doon jëlee laay béy ko moo seetlee ko baam ak laay béy ni mu jëlee laay béy noonu doon jëlee mbir ci mbapat ndax bu arbitre bi sax suuf loxol rek day ñëw sa kaw bu ñëwee sa kaw dalay kor ñaar yoon ci kaw bu la koree boo siggee rek mu teq la bu la teqee dalay bëtt jargandoo ak yow bëri 100% ci lay daan la Modou Lo daan def ci am mbapat mais léegi nii bërëm dafa yàqu moom danaan attaqué non li mu def mbapat dafa ko arène li mu daan mbapat daanu ko arène waaw ndax maa ngi fàttali ter bi ko Sa Kajoor daanee son développeur Birame Ndiaye ñu ngi doon wax Assane Diouf lañ daan dëggee te wër na Sa Kajoor 4 fois ndax mënu ko daan waaw ci fin bi la Sa Kajoor kii mu enveloppé ko daan ko botu deuxième pied la ko daan et puis Sa Kajoor man jël naa ko sax mu wax ci loolu nee na bi ko Modou Lo daan sax moom da ko wër ndombo ba jàpp wees waaw xam nga bëri combat dafa duré moo tax dafa duré ñoom ñaar dañu bëri lu métti ndax dafa Sa Kajoor ñu ngi koy wax Abdou Kassé waaw boobu mu ngi nekk mbër mi ñu ko xool ne benn caqalwaan takk ñëw ci mbapat Sa Kajoor bokk na ci mbër yi nga xam ne buñ la saan bëgg ci mbapat rek si nekku nañu buñ la saan ñu ci mbapat rek si nekku nañu mbapat moomu noonu Assane Diouf boobu fa la daanaa ñu bëri daanante bala doo lis bu njëkk jël ci lamb daanaka fa la ko jëlee di gën a fort ci mbapatam bi nga xam ne waa Baol production la ko tëggoon nga xam ne mooy télé bi ak saako ceeb ba fa la ko bala doo jëlee woon waaw daan tafatin waaw wax nga ko Modou Lo bokk na ci ñu la marqué ci mbapat waaw ñoo marqué ak kan moo la marqué waaw xam nga nag mbapat su ma ci duggee Lamine damay sori lool ndax li tax may sori lool li may wax rek mooy maa ngi fàttaliku Pikine mënoo dem ci mbapat te bàyyi leen ndeysaan maa ngi fàttaliku mbapat maam jóge maa bi nga xam ne nii tey jii fa laa njëkk gisee Ndongo Lo daanaka fa laa ko njëkk a bàyyee xel mu wooy keroog bu ñu Ndongo Lo bu ñu yàlleen si ci mbapat mi benn boxeur bu ruuf la indi sol benn njaxasu gani laa ak benn jiin ànd ak abu ci bu leen ñeneen ña di woy ci mbapat ma keroog Pathé Baldé bu ñu yàlleen ci mbapat mi Moustapha Gueye tuddee mbapat mi waaye Pathé Baldé dina ko doo tuus ci mbapat mi waaw dina ko doo waaw mu ne ko doo tuus fa laa njëkk a gisee tay jën fa laa njëkk a gisee Bombardier ñu ñëw yàlleen si ci mbapat mi journée bu laasanaa ni mel dem ci mbapat mi Omar Fall moom Pape syndicat ndaanaan yëpp nekk ci làmb ja ndax bu njëkk dafa daan am tur ci mbapat doo ko dem ci arène waaye mbir ma gën a marqué ci mbapat te tëggut arène mooy Issa Pouye waaw caari géej tamit dafa nekkoon benn feeru mbapat boo xam ne nii fa la ndaanaan yëpp daan dajee caari Ousmane Diop boo dàq jàpp ngemb Sénégal ci bu dee wàllu bëri bu dee bëri ngemb Ousmane Diop ko fi dàq bu dee Issa Pouye am na ndaanaan yi ñuy coow ci wàllu làmb Issa Pouye kon toog naa bu wàllu ci boppam dañuy solaat ko tëdd wër bi te ñoom dégg nañ daal ci làmb léegi moo tax làmb kenn xamu ko bëri la woon bu nekkoon ci moom wala da leen ëppoon doole ñaar yoon daf leen ëppoon doole dàq leen a bëre Issa dañ ci toll dëgg bokk na ci mbëri njëkk a liggéey boo am na skill ci làmb waaw ñoo ne son de vérité ndéggee kër ñu si daanaka dafa def ngeen kalson noonu la def daal di takk galab bu fii ci kaw di raam ñu naan mbir mu la jaaxal laaj ko Issa Pouye muy raam di ñëw keroog moo tax mbapat léegi amatul lamb fayul Issa Pouye ko non fayu ko lamb fayul Issa Pouye ndax man dama naan topp dama naan fii ba ay mbirum jàmm di seetaani mbapat daan naa seetaani tampon ndaw mi nga xam ne si yàlla si waaw may jàkkee xelleera ñu ñëpp dafa ñu daan seetaan ci diwaani Saloum nga xam ne ñu nekkoon ay ndaanaan ci lamb yoo xam ne nii ku ci nekk am nga loo xam ne dañ ko mënoon ci lamb seetaan naa Malal Ndiaye seetaan naa Pape syndicat nii nga xam ne nii boo yaraax dàll bu caare yi lamb dafa bëri woon ak daanaan yi ci nekk yoo xam ne la bu waaw moom la boo yaraax boobu la ndaanaan la woon ndaanaan la woon seetaan naa boos bu Tëngéej Ousmane Toucouleur jeexal na ndaanaan yi wallaahi ndeysaan bokk na ci ñu dàq bëri Sénégal Ousmane Toucouleur ndaanaan la maa ngi fàttaliku benn mbapat bu amoon face de l'orme fa laa njëkk gisee Eumeu Sène ba Eumeu Sène bëri bi de Ousa Sow mbapat daanaka wala bëri nañ sama référence daal mais fa laa njëkk a gisee soit Eumeu Sène keroog jour boobu kilo mburu laa àndaloon benn ancien mbër bu ñu wax kilo mburu bu ñu demee Eumeu Sène wàllu si ci mbapat mi ñun yëngal mbapat mi keroog Eumeu Sène képp koo xam ne face nga dëkk rek da laa daan da laa fooy daan la keroog Moussa Faye dañu ñëwoon ci côté bi mu mujjee wàcc Cheikh Arbi bi peese Eumeu Sène ndax gisut Eumeu Sène fan lay jaar gars yi di leen daan
la woon na la mbapat lu yàgg la ndaanaan yàgg nañoo daanal bi ci làmb. Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2 Paco ndeysaan kenn du moom ci wàllu mbapat coono fi nekk rek waaye fii la dëgër doo nekk daal boo nekk moo war a nekk seen kanam ñu topp seen ginnaaw mais yàlla moo yebbi. dañuy daan mbër jël bu rafet boobu ñoom daal boo mënuñoo daan mbër jël bu rafet waaw Alioune Seye de Paco ku ne dégg na ko ci wàllu làmb jàpp ni jënd putux lu doy bëtt na wër na ndomba loolu bu ko Alioune Seye de di fooyee boobu làmb xewut ci jël bu mu daanoon ndóof maa nga toog ñaata la ko daan non jënd boobu daal mooy bokk na jënd bu gën a bi nga xam ne nii ci Alioune Seye fëlee ñaari yoon la daan waaw mais li mu def ci mbapat def ko aran li mu def ci mbapat def ko aran waaw te am naag bi tamit mu ñoom ñu dem Thiès keroog bi wantar daal Modou Anta bu Thiès da nga ko fàtte mukk waaw da ko yenn jënd ko ci ginnaaw yaram bi yàgg naa moom de waaw yenn ba waaw bii bi ci mbapat waaw bii Omar Fall mi nga xam ne moo tëgg Guédiawaye bii da ko daan samedi dimanche doole la woon wala bëre non nekk ci mënutoon bëre waaye amoon na mënuñ ci làmb amatu doole léegi guy bi dañuy dëgg yaram ñoo ko làmb waaw kon nekk kër boo xam ne nii non guy bi dundam daan na topp naa ko lu gis seetaan naa ko lu ma 2 ans wala 3 ans yoo xam ne benn yëre la daan sol la woon ne dundam nekk mbërëm benn yëre boo xam ne guy bi jar ran sol foo ko fekk mën naan sol nekk mbër boo xam ne li daan takk fas ci tànk bi dama sans fas gën gàllaaj nekk mbër virusu mbër bi nekk ci moom moo tax keroog mu demee ba gis mu xees mu ne guy bi nekk na champion léegi waaw boobu la tax mu koy jox ay neen ak yooyu noonu rek muy lekk mais ba léegi damay dégg rek ci làmb dañuy waxtaane làmb en général rek ay mbër yu nga xamante ni loolu sax du mbapat bii dugg si làmb am nañ ci ñoom yaakaar ku mel ne Kaw Cissé ndeysaan koy ñaanal yàlla ñaari yaar départ bu waaw mais xam nga li waral loolu Pape Cambrène tudd nga ndaaraan barke Seydina Muhammad day boobu espoir boobu waaw mais xam nga li koy waral waaw xoolal mbër yooyu nga tudd noonu yëpp yu dugg ci làmb te remul ci làmb day ànd ak benn coow loo xam ne boo amul gëj rek dañuy départ boo xam nga fooy teg sa tànk dañuy départ ndax li waral loolu mbër dina bëri ci bés yoo xam ne nii ay rawaanam la ñuy laaj ci làmb bu ko mën rek day départ ci wàllu làmb moo tax làmb yëfu dëmm la ngeen baal ma ci kàddu bi waxin la waaw yëfu dëmm la ku nekkul dëmm doo ci réussir waaw boo gisee Modou Lo nii ni mel ci làmb léegi nii dangay xam ne kii am na loo xam ne daan na ko jënd ci làmb mais nangatu ko entraînement ak salaay la gën a fi woowee ci yu bari ñu mbër yi daan def dinaa la wax lenn nga dégg ko ndaanaan dugg ci biir géew mbër mu xam ne day am dugg ci biir géew da ngay am encadrement boo xam ne ay dëmm la ñu ngay am encadrement boo xam ne dañuy nit daanaka ndax làmb daan fu lay jaarale mënoo daan ndaraan yëpp mbër moo fi dégg ñu ne daan na champion nangam mënta teg na juróomi champion daan leen ci làmb ba bëggee génn yaa ngi fàttaliku ñaari yaar bu mu vidéo rouge Bordeaux muy xar di écart bi xar waaw xam nga ñaari yaar fi mu ko doon Tapha Tine Elton sax xam nga ñaari yaar dama ko fàtte keroog lamb di guddee la Tapha Tine Elton la lamb di guddee la lu mu ko laa ko tëggoon dem jóg lamb di guddee la xam nga loolu lay wax la loolu ñaari yaar fi mu débuté ci lamb dafa bokkoon ci feefu lamb la juddoo feefu lamb jooju mu bokkoon Ama Baldé di ko siq Boy Niang te tey jii tur mu amoon ci lamb ñooñu amuñ ko woon mais moom dafa jàppoon woon ci lamb moom dafa war a dégg daanu ci làmb te làmb dañuy liggéey sa kanam liggéey sa ginnaaw boo liggéey sa kanam rek liy dal sa ginnaaw moo ëpp doole foofu maanaam bindal kese da ko doyoon waaw bindal kese da koo doyoon dafa yaakaar ne mbër ci bind la te mbër bi ci bind mbër bi ñu liggéey la li ñuy liggéey ci nit def ko ci mu nekk biddiw boo xam da ngay ànd ak moom natt sa biddiw xam sa sarax xam sa lépp làmb ndax làmb la mel ku ci nekk dafa am loo xam ne nii moom ngay àndal am na ñoo xam ne tey jii la mel li ngay saraxe saa yoo xëyee nii di ci def sa wërsëg am na ko xam ne saa yoo ko saraxee umb xam nga yaa ngi déggan déen la mel li ñu war a waxtaane ci làmb bari na dañ ko yaatal trompeur ndaanaan la woon ba sport bu mu dëkkoon trompeur caare waaw tam nekk États-Unis nag Pape Mor Lo maa ngi fàttali ngontam gaag yanda duma ko fàtte mukk kor yanda di ko dóor ñaari yoon yanda da di benn loxo ba ci koy dëgg deuxième pied jënd boo xam ne bii lay mu dum dëpp ñoom mais trompeur soo gisee ndaanaan yi ñu jàmm jël bëri ñu ci dàq bëri xam nga war loolu mënu ñu ñàkk bëri soo gisee ball bi numéro 2 chaque jour buy daanu ci làmb buy daanu jënd ko bett
bindkat la daanaa la ci kaw ci biir làmb yëpp ku ci nekk am ngeen lu arrange ci làmb ak loo xam ne ni arrangé wu la ci làmb am na ñoo xam ne boo leen xaaree ci làmb da nga leen daan ak lu ñu leen di bëree ak lu ñu ñaan dañuy daanu am na ñoo xam ne boo leen attaqué dañ lay daan am na ñoo xam ne nii boo xeexee ñoom benn loxo dañ lay daan. am na ñoo xam ne boo xeexee ñoom ñaar loxo dañ lay song kon làmb ay avantage la Lamine te nit ñi bu la ñoo xam ne dañuy jaayru ci làmb frappeur ak xeexkat te du benn Papa Sow xeexkat la mais du frappeur waaw Malick Niang du xeexkat du frappeur du xeexkat frappeur la waaw dóorkat la mën nga dóor nga daanu waaye mënta xeexee yow ci benn Papa Sow mën ngaa dugg ci benn ba ci bopp dañu nangu ci ak loxo ak dañu nangu ci loxoom dañuy jaay la xeexkat ak frappeur du benn waaw lamb liñ ci mën a waxtaanee bari na waaw ndaanaan leen day sax waaw mais marqué ba problème non xam nga lamb du mat mbër daa dañuy jaay la mbërëntaan ak mbër maanaam dugg réew quoi dugg réew waaye mbërëntaan la woon boo xam ne nii xam na lu ko woon may empreinte ci lamb xam nga loolu loolu doon na xam ne mu nekk da benn mbër boo xam dafa osé woon ci biir géew dafa daan ëpp doole sax muy wedd film boo xam ne ci biir géew dafa daan ñuy jàll ci bés bi keroog bi ñuy daan laay gaynde nga xam ne xoolu jël ba mu ko daan lamb mën na fee xewaat waaye julli mën leen dootu amati ci lamb moo colonel Sagna waaw xool jël boobu colonel Sagna ba ñu war a yëmbal waaw seetaan naa ko mbokot moom teneer gaanaan yi xoolal loolu mais mbir mi fi nekk léegi keroog gis naa ko stade keroog gis naa ko stade ma koy fàttali combat ak Ousa 2 ndeysaan Jos 2 ndeysaan Jolaane Pouy léegi rek gis naa Jolaane Pouy ci live Instagram bi ñoom Nakar Gueye ndeysaan Nakar Gueye Baye Ndiaye rakku Sentel waaw ñun ñëpp nga xam ne xoolal Lamsaar bu njëkk ga xoolal Sentel Lamsaar bu njëkk ga xoolal Yamou Sarr Mama Lamine Sarr ñun ñëpp dama leen daan gis nii lamb dafa am ay produits yoo xam ne Lamine fu ñoo dëppee ci wax jooju rek mais Lamine lamb ñëpp mënuñ cee boole tekki mais il faut waa ak lu lamb dimbali lamb bu fekkee dugg nañ lamb dem avancé Lamine lamb mu ngi jooy waaw Lamine fu ma duggee ci waxtaan yi rek Lamine lamb sonn na lool te kenn rayu ko rek lu dul waa CNG Lamine lu ñu rey lamb bari na Lamine donc CNG rey ñu lamb Lamine CNG ñu rey lamb xam nga lu ñu rey lamb Lamine tey jii bés bi su la joxee fii nga ne kaay animé fii nii émission bii da nga koo apte pour mën ko def da nga ko war a mën Sénégal nag dañuy jaawale ñaar yi di yàgg na ci ak di kii cëram la maanaam fas kenn du ko jox sa waay waayam nga koy jox waaw Sénégal dañuy jaawale di yàgg naa topp lii ak lii mooy métier lamb kenn du ci yaakaar dépasse lamb ku ko bëgg a jiite doo ci yaakaar sa yaakaaru bopp dañuy fekk ku stable koo xam ne garaaw lamb mënu ko yóbbu fenn koo xam ne rek dina dund tey doo ko ñëw ñu jël lamb teg ko ci loxoom ndax boobaa lamb ay projet moo koy doxal. lan moo xew ba nga jàpp ba nga bëgg a jël maanaam li yàq lamb teg ko ci ndoddu CNG la wax ma. gis nga su ma la xoolee li ko jëm. ñu dem consulter Mor Fadam ci wàllu lamb. ban dagg xaalisam ci CNG bi ba léegi ñoo nekk CNG. non Bira Sène fi nekk ba léegi. ba day dégg li ma la wax de Bira Sène bopp la buñ fa teg boo xam ne nii dañ koy manipuler muy dem. kan moo koy manipuler. mais ministre bi. mais ministre bi fekkewul jamono Mor Fadam. non fekkewul dem dégg li ma la bëgg wax damaa bëgg nga xam ne lamb léegi la boo xam ne continuité la CNG bii ñi fi àndoon ak Alioune Sarr ñi fi Alioune Sarr bàyyoon ñu ànd ak Bira Sène am na wala amut. ay quelques personnes nag bari ay quelques personnes Lamine bi ma dégg Lamine dinaa la wax leen nga dégg ko lamb tey jii bu fekkoon garab la tey jii lamb bu fekkoon garab la dañuy lamb bu mag bu yëg ci kaw daggal ñu branche yëpp xam nga war a loolu maanaam yow CNG da nga dégg ñu jël fa yëpp la ñu war a raxas xam nga war a loolu fi ñu yaakaar ne mooy yokku CNG bi li koy yàq CNG li ñu yaakaar ne tey jii mooy yokku lamb loolu day rey lamb mooy yokkut lamb mais lan moo tax bi ñu kaas nan Alioune Sarr na fi jógee waxuñu équipe bi yëpp na fi jógee. xam nga tey jii seen Yékini laa mas a dégg mu ni équipe bi yëpp lañ fi war a jël. gis nga Yékini ak Tyson dinaa ñëw ci ñoom léegi ci kanam mais lii ma lay wax Lamine déglu ko bu baax moo la ko nëbb ma ci utuma ci daal utuma ci dara lamb lu ko jëlee ci Bira Sène jëm ba ci ñuy visite lamb ñoo nekk ci géew ba ñëpp lañu war a raxas xam nga war a loolu dañoo war lu mënta continuer te fay lamb Lamine day gën a continuer chaque jour xam nga war a loolu ak lu lamb li ci nekk duñu waxante dëgg waxante wu ñu dëgg te tey jii ñi nga xam ne tey jii ñooy facteur
CNG li fi bàyyi CNG respecté wu leen ni mbiru làmb yi te bu leen CNG toppee ci li ñu jëm nii làmb ci dee la jëm. ban manque de respect nga gis. bu CNG di jëmale ci mbiru làmb. CNG promoteur yi ñëpp association promoteur yi fexe nañ ba nekk ñaar jubóo nañ seen biir loolu jubóo ci biir ñun loolu concerné wuñu CNG fexe nañu dañ na ñoom ak ministre bi nekk nañu benn waaw lan moo tax mbir yi bu fekkee yéen a lay dégg lan moo tax mënu leen a nekk benn. loolu ñoo ci yoonu CNG. waaw association promoteur bi. xam nga la ma fa joro xam nga la ma ci yoonu CNG. CNG dañ ko dénk mbir yi. non pas mbir association promoteur yi nga njëkkee nga ne ñaar la. waaw loolu lan moo ci yoonu CNG. xam nga la ma ci yoonu CNG. damaa yaakaar ne tey jii CNG tey jii lamb bërki démb ji clan bi da koy yaatu lool ñu teg suñu bët lépp dem nañ ba am na promoteur yoo xam ne bu ñu wàccee ci lamb ji duñ dugg te CNG moo bokk ñëpp doole ñëpp def nañ licence pour ñu tëgg lamb te bu yoree licence am bu ñëwee ci lamb am na droit dugg ci biir lamb ji am nay lambut comme ni ñu lay joxe carte presse bi. mais est-ce que loolu droit la ki am licence est-ce que droit la. waaw mais xam nga tey jii sax loolu seen diggante la entrepreneur ba rek. dama ci doon digal loolu entrepreneur ñoom la concerné. mais si li ñu war ci lamb la mel li ñu ñoŋal lamb te war koo baaxal lamb mbir yaa ngi souffrir ci lamb. Lamine mbir yaa ngi souffrir ci lamb. Lamine gis nga yàlla gis nga li dal combat yi dimanche bi ñu génn nii. Papa Sow Siteu. mu ngi rey lamb. te yàgg naa rey bés bu mag te mbir yu mag yi ko daan bëre bëri na ñu bàyyi làmb li tax ñu bàyyi làmb nees xaalis ba mu ci amoon ak béykat ba léegi jotuñ seen xaalis nees baa bi waaw ba léegi gisuñ seen xaalis te ba ci léegi ñu ngi réclamé seen xaalis te ba léegi waxuñ leen fan lañ mën a yóoru pour mën a gis seen xaalis bërki déen bu fekkee ne tey jii yàq jariñ ak Aliou Seye numéro 2 seen làmb dafa yàqu bëriwaat nañ ko bëriwaat dañ ko may jotuñu seen xaalis. mais lan moo tax tey jii ñu bëgg a jël Siteu ak Papa Sow ñu muñee leen 3 ans Siteu 3 ans yi ñaata combat la ci waroon a mën a bëri. 3 combats wala 4. Papa Sow mi nga xam ne fin carrière na nekk ñaata combat la ci waroon a bëri. même chose. li nga Lamine nit ki mel ni boo ko yéene rek yore moo ko. mais affaire wér naa ne nag. Lamine. mbër yi bu ñu waxee sant mbër yi damaa bëgg. ñu bàyyi xel ci seen bopp xam nga tax ñu war a bàyyi xel seen bopp. contrat yi nag ñu ngi signé ngir yàlla ak yéen balaa ngeen ko signé te benn promoteur ba ngeen leen uti avocat ngeen bàyyi ko mu signé ko. loolu d'accord naa ci ak yow. ndax ñu ngi leen utiliser suba ak ngoon taxamu leen fu ngeen jëm te billahi wala ay promoteur bu leen tëgg seen intérêt tax mu tëgg leen. da ngeen leen a mën a apporter dara moo tax ñuy topp leen moo tax ñu leen tëgg bu ngeen demee ba mënatu leen dara dañ leen fi romb comme yëkk bu naqari dañ fekk yeneen xale yu nekk apte te Lamine fu làmb toll promoteur bi dina ko tudd fu làmb toll corona dafa ñëw mbir mu pare ñaar yoon combat am mu ñëw ñu rejeté ko kooku ñàkk na ci xaalisam ñu dem ba làmb ji am Lamine ñëw bi ci biir làmb ji amut mais Lamine lu métti balaa ñoo waxaat ko tëgg làmb ji nañu fexe ñooñu nga xam ne tey jii ñu leen nañu promoteur bi ñaari combat yu yàqu ak corona ñooñu jàppale promoteur bi te gisuñ ci dara kon tey jii ñooñu waroon nañ leen a mën a dimbale jox leen certificat ñu ne rek la seen problème yi amoon ci ginnaaw ba pare waaye loolu lépp lu ko indi mooy kii bi ñu signé loo seen manager yi li ñu kii bi ñu leen jox ak ñu làmb bëri kii bi ñu jox seen manager yi même ciy bind seen manager yi xaalis bi la muy gis mais xamul li nekk ci biir kii bi. kon ku jàng bi warul nekk manager. non uti leen ay avocat yéen ñëpp bépp mbër bi fekk lépp 1 million war nga am UG war nga am avocat boo xam ne que bi say kii lépp la ji wala ñu la dara say avocat lañ koy dem jox ak UG ñu constaté ko balaa ñu koy def benn kàddu ndax lii bu ñu leen sëdd ko mbir bëri doo leen dara ci làmb ndax promoteur bi tëdd làmb imagine tey bi promoteur bi nee na maa ngi ko dégg léegi ci benn émission maa ngi mën naa ko tudd nga jàng mu wax ci en direct bi ko nga jàng laajee léegi nii lan lañ def ak benn cas bëri mu ne xamu ci dara. non xamu ci dara parce que. waaye mais comme xam ne bu ñu ko war a bëriwaat. non Bira Sène. non Bira Sène. attends waaw. promoteur bi non Bira Sène CNG sax daay wax. Lamine
ñoom ñoo programme waat làmb ji pour le 29. attends ma wax la. pour le 29 janvier. waaw loolu confirmé guñ ko. bëgg-bëgg la boo xamante ne tey CNG am na ko. waaw mais pour ñu bëre waat dañuy toog waxtaan ba dégg am. léegi la man ba posé li ñu waxtaan ci léegi làmb jooju. waaw bu fekkee CNG dafa proposé pour ñu bëre waat combat bi mbir mi lu waroon nag sponsor bi def na ko lu waroon nag promoteur bi def na ko pour promoteur bi mën a gañe ci làmbam. lu waxaale woon ak promoteur bi waa CNG ci wàllu heure bi na matale ko li ma lay wan ne ñu ngi rey mbëri rek lépp lu mbër waroon nag promoteur ak CNG def nañ ko ba ci bés ba. waaye am na lu leen waroon ak amateur yi. amateur fi la jëm ci amateur ba jëm ñun Pape Abdou Fall bu fekkee bëgg naa bëree na waat mbër yi waa CNG taxaw na mbër yi bëgg nañ ñu bëri leen buñ mënee téere kaa mbër na mbër bi day bëriwaat nan la ñuy def ak amateur yu Sénégal yi nan la ñuy def ñu nekk ci diaspora bi jëlee seen PPV xanaa mbir mi defaatee dañ koy soxla sponsor ndax li ñu waxoon ak sponsor bi ci mbir mi jàll na wala jàllut Lamine làmb dañoo yàgg seen mbër te gis nga làmb daa fal ay nit bañ nekk buur ñooñu ñoo njëkk a rey làmb lii may annoncé nii waxuma ko ñaari baat yi ku dul Tyson ak Yékini lu ñu mënti mel ci àdduna làmb leen ko def lu ñu mënti am ci làmb fu ñu mënti àgg làmb leen ko def war na la seetaan seeni rak ñu leen di def nii ngeen toog seen ruq bañ a wax dañu bëgg échec làmb mais loolu dafa mel Tyson ak Yékini dafa mel dañoo bëgg échec làmb xam nga ñu bëgg ko gis nañ ne ñu ngi dugg ci projet yoo xam ne nii lépp doole làmb te dañ ko réussir te yaakaar naa ne fu ñu woote ñu war nañ leen fa mën a fekk te war nañu xaw xeexal seen i rak xeexal seen i doom xeexal seen i cousin war nañu xeexal képp ko xam ne ci ak làmb nga bokk mais nan lañ mën a bëgg làmb échec te ak li leen làmb mooy yëpp gis nga dinaa la wax na ñu dégg ko dañoo war làmb ñoom ñaar xam nga ni ñu war a làmb Yékini ak Tyson amul fenn ku Lamine bu leen ñu Yékini yoon léegi ñu ama la soxla nga jàpp na koy daw ba xam day Tyson bu lay léegi ci communication am da koy daw yëg bi léegi lan moo tax ñu gis seeni rak parce que interview sax duñu ko nangul de dégg lu ma la wax lan moo tax seeni rak ñu gis leen la ko jëlee ci ñàkk jar ñu dagg fii seeni xaalis ay promoteur tëgg làmb réussir fi jaay say dee nekk sa xaalis sponsor bëgg jëlaat xaalisu mbër lekkaat ko boole ko ci li nga war la loolu lu ñaaw la Lamine bu nga Siteu ak Papa Sow ku leen yëre mu doo seen bokk Lamine 3 ans bi ay ñaari fan di ñetti fan Siteu 3 ans yi waroon na ci bëri jàpp 200 millions 300 millions ndax làmb popularité am àgg na foofu Papa Sow fin carrière la nekk ci làmb Papa Sow dépassé na ko daan ci làmb lu mu am ci làmb la tolloon lu mu réussir la war a am Papa Sow ñu toll bi fin carrière nga toog na ko 3 ans bëriwul tey jii nga di ko dégg ne bëriwaat ne beneen bés loolu du yoon tey jii bu fekkoon grandeur am na dañ naan lamb ji de même sosoo ba léegi yàlla nga ne sutural mu ciy jóge doo ko daanu te mbiri mosoo leen di génn waxtu wax ju ñaaw kon tey jii loolu grandeur kaay leen bu ñu ñëwee ñun ñoo ñu toog waxtaan man de promoteur bi génn naa sama xaalis sponsor li ma waxoon ak moom da des na ñëw leen ñu woo sponsor bi ñu dajeeg moom ñu xool nan la ñuy tëjee terrain entendre te yéen seen syndicat li ngeen fi am lu leen ci serveur dàgg loo sama yoon naw ci waaye lépp lu ngeen ci mën jël leen bu fekkee mbir dañ ko bëgg bëriwaat li ñuy waxtaanee la waaye mën naa wàcc yàlla nag bëriwaat du am fu leer naa ko te bëriwaat du am bu fi bëriwaat amee wa amateur Sénégal doon dal ci kaw seen bopp bu baax ndax li ñu dal ci kaw seen bopp dañu ñëw jaay ay ticket yu cher ñaari junni jaay ñenn ñi juróomi junni jaay ñenn ñi 5 000 jaay ñenn ñi 3 000 léegi bu ñu bëggee def noonu amateur yi lan la ñuy def ak ñoom mbir mi nekk bitim réew jël seen perfil bi nga xam ne seetaan yi dara lu xam léegi dañuy def mais promoteur bi génn ci làmb bi léegi ñun kan la ñuy fay te Papa Sow am na droit du ma sol blouson Siteu am na droit du ma sol blouson fekki naa ba pare Siteu ne leen ak ñu tëgg katam dañuy bàyyi ba dugg téere dënni ñu naan man ko ànd ak ñaari nit son leen neex ñëw ci làmb bi arbine prix ñu bëri ren woon nañu ginnaaw te loolu du làmb daa am aada ak cosaan làmb ku nekk ak la la bàyyi ci làmb ñii tuuti leen fa bàyyi ñii Papa Sow faaf bu sax ñii sax moo leen bàyyi ci làmb ñii nawaatoo bu sarax yi ñuy def
ak jaabante yooyu moo leen bàyyi ci làmb ñu Siteu avant may bëri chorégraphe yi mu fekk ci ensemble bi moo leen bàyyi ci làmb ku nekk ak la la bàyyi ci làmb. Siteu moom batterie ñoo ñëwoon ñëpp keroog nee nañ kenn dootu fa dugg tànk. dinaa la wax leen nga dégg ko Siteu li mu am ci làmb ko may waaye léegi làmb mooy jëriñu ci Siteu dégg daal li ma lay wax Siteu li mu am ci làmb moo ko may waaye instant yi làmb mooy dundee Siteu ndax Siteu a toll noonu lenn rek laay ñaaw ci mbër yi mu diggante Siteu ak Papa Sow ay mbër ngeen ay ndaanaan ngeen lu mën a xewati ci làmb Papa Sow bu fekkoon am na grandeur war naa mën a woo Siteu téléphone ne ko promoteur yi boole leen nekk nañ benn waa CNG ñu ngi diggante seen biir mais làmb yooyu ñi nga xamante ni ñoo tax ñoo ñëpp di am war nañoo mën a déggante la man lan moo tax Papa Sow mënta woo Siteu lan moo tax Siteu mënta woo Papa Sow ñu nekk fii ci télé yi ku nekk ci bu nekk moom dëkk Ndikoro ñu génne yorante di xamante amul njëriñ kenn mënta dem bàyyi moromam te làmb foofu la toll il faut leen am grandeur nekk ay mag xam ne nekkatoon ay xale daan ñu topp seen ginnaaw waratu leen fooy seen carrière waratu ñëw fooy seen carrière te seen jeu bi fii liggéey fi làmb du baax te ko Kéba Kanté bi dañu ñëw Kéba Kanté conférence de presse dund laa ko toogat ci biir ko seetaan billaahi lan moo xoon ci làmb lépp mu ñëwaat dama ne ministre bi nañu génneel fii ñu nekk ci làmb ba mu set ñu bàyyi ak lu làmb ñu tànn ñi ñu soxla ñu nekkal ci seen biir tànn moom mënu nekk tànk bi non lan tànn mën na nekk xam nga mën na nekk lan ñaata mbër ñoo fi nekk ñu bàyyi bëre mais waruñu fédération waaw Lamine ñi takkal kat bi ci làmb bi ñi supervisé mbër yi ñaata mbër ñoo fi nekk yoo xam ne xëytuñu gontuñu te nekk ay mbër yu mag yoo xam ne nii lañ seen loxo jëpp seen ginnaaw lan moo tey seen biir récupéré ci lu mot 50% bi demee ci seen biir ñooñu fay tamit ñaata mbër yoo xam ne nii tey école bi mais ba demee écrit ma fa tam góor faala nga fa mbéndi bëgg fa lan mënuñ ci làmb mënuñ ko bu dee beneen écrit am na ancien mbër yi daan digal làmb ñu ngi fii te mënuñ ko beneen écrit boo dem am na fa ancien mbër yi fa nekk yoo xam ne nii mbër yooyu ne ay 1000 francs ñaar téeméer lan moo tax desul seen bopp mën dëggal loolu dugal nañ ci làmb ñu supervisé te ñu leen fay par weer dama ne xoolal làmb ku yaakaar ci làmb mën ko defar làmb say waxi démb boo sa waxi tey làmb ay déyore koo defar làmb kuy dem uti ay projet di ñëw di indi làmb moo fi ne état bi bëggee jàppale làmb xam ne nañ koy jaarale entreprise yi nag yi di dugg Sénégal tey jii balaa kenn essayé Sénégal war ngaa mën a dimbali espoir yi xam ne nii moo gën a peuplé Sénégal muy làmb xale yi toppul football bi toppul basket bi toppul dara làmb la xale yu gën ne nañ ci état jàppale Lamine macha allah waaw loolu laa mën la wax macha allah Fadam loolu am na solo macha allah parfois ma xaw laa kii mais affaire boo koy laaj ñu jëm tamit ci benn combat bu am solo le 19 décembre insha allahu rabbi diggante Boy Niang ak Tapha Tine ay sansu Tapha Tine ci li nga jàpp ay sansu Boy Niang ci li nga jàpp ci combat boobu ci kër laay njëkkal ci Boy Niang Lamine Boy Niang day bëri combat boo xam ne nii li ma ci waxoon rek laa ciy waxaat Lamine mu daan Balla Gaye numéro 2 ci wàllu bëreem bi mu am moo gën a yomb mu daan Boy Niang mu daan Tapha Tine bu neex dégg nag ndax li tax wax na leen Lamine mooy Boy Niang bu préparé Balla Gaye numéro 2 9 mois bu duggee ci géej ba dina fekk Balla Gaye numéro 2 du ko arrière du ko puusal du ko paasal te bu ko joxee benn Balla Gaye jox ko ñaar Boy Niang day bëri adversaire boo xam ne nii ci balancement de bras la mën a daane Tapha Tine ci léewtoo sama wax nag du neex a dégg ndax làmb rek laay wax Boy Niang bu bëggee daan Tapha Tine ci balancement de bras la koy bëri loo jéem koo déplacé gauche jéem ko déplacé droite jéem a jël ay risque nag xeex ak moom ci digg bi Tapha Tine saa yu sampee jaagee ci digg bi woo arrière gauche warut a droite ndax xeex boobu muy saxloo ci diggante ak Tapha Tine ci lay Tapha Tine di ko mën a wuysee ci xeex bi ndax Boy Niang pour mu daan Tapha Tine il faut Tapha Tine xeex gauche droite foofu mu xeex ñaari loxo il faut mu xeex ñaari loxo pour mën a ak ci garde bi ndax Boy Niang li koy may ndam mu ngi ci diggante poxotaan Tapha Tine ba ci ngemb li song bi muy song tànk du dëgg ci moom même ni ñu jaar ci tànk daal leen de non du Tapha Tine ndax Tapha Tine dafa ëpp wet Boy Niang te bu ko wéñee tamit day des Tapha Tine Boy Niang bu ko bëggee daan bu ko appelé ci kaw ba xeex bi sax Boy Niang na ko jaral bu jël coup
ci Tapha Tine pour mën a àgg ci moom. mais loolu est-ce que du risque jël. non loolu xoolal mais boo jël coup bi nekk risque ci làmb. mais benn coup Tapha Tine mën na jeexal làmb. waaw mën na jeexal làmb Boy Niang waaye ak nañ koo jëlee jiyee Boy Niang war na mën a xeexloo Tapha Tine ba du droit bu jóg bu ñëw mu jëw la moom mu cëpp tànk bi. bu ne cëpp tànk bi doon fa yàlla tànk bi nga day fudd moo ngi ci ndigg li jàpp defaan tëri ngand bi jéem a dugal mbotu ans. ndax Boy Niang pour mu daan Tapha Tine bu ko mbotee mbotu ans bu Tapha Tine di gën a fa ak dooleem. day mbot mbotu ans sax parce que ki la koy mën a sës. mbotu ans bi yaakaar ci la daan lees de. dëgg li ma la wax même bëri Sa Thiès da koy répété ci diggante nag Tapha Tine ndax fu mu àgg Sa Thiès da koy wéri bi Sa Thiès dellu seen dooleem sens contraire la daane Sa Thiès. te da koo xaar da ko liir ba Sa Thiès dellu seen doole du yóbbaale ko feeg àggul foofu Tapha Tine du ko daan Lamine. muy combat boo xam ne nii lii ay mën a wax ci Boy Niang ñu ngeen di yettoonlee ñoom ñaar ngeen di yettoonlee Boy Niang ay risque lay daane Tapha Tine xanaa mu ñëw rek ko ci gàllal comme ni ko Ama Baldé def rek ko ba Tapha Tine joxeetut mu ñëw jéem a ñoom dëpp ko dem ñibbi. mais bu gàllal jottoonlee mu def risque du daan. technique bu bëri ñoom ñaar. bokkuñu bëri kenn ki mbër la kenn mbër daan la. Tapha Tine la jàpp gën a avantagé mu gën a am jàpp te Tapha Tine war a xeexee ñaari loxo ci diggante ak Boy Niang. waaw juggal ci Tapha Tine li mu war a def moom. Tapha Tine war a xeexee ñaari loxo daa war a dagg la waat bi tàllal loxo ba la Boy Niang di direeku mais direeku boobu du am déplacement gauche du am déplacement droite bu fekkee Boy Niang da déplacé wu gauche Tapha Tine tànkam bi ci ginnaaw lay déplacé wu xaw ma yaa ngi déggam déet bu fekkee daa dem droite tànk bi ci ginnaaw lay déplacé wu ndax cercle la ndax ñoom ñaar dañoo war a daje Tapha Tine bu des bu déplacé tànkam gauche droite mu jóg bu dem nii wala mu déplacé tànkam bi jëm nii Boy Niang dina ko song te du ko yëg Tapha Tine fii jàpp ñu dem di Boy Niang warta xeex bu fekkee Boy Niang dafa dugg di gardam Tapha Tine am na droit arrière benn pas pour mën a am Tapha Tine mais bu fekkee dafa samp jaaga taxaw bu fekkee Boy Niang da koy song mu gis ko daa war a arrière benn pas pour Boy Niang ñàkk équilibre ci biir bi pour mën ko pour bu dal mais bu sampee Boy Niang mën na as ci moom te avant mu livre si Boy Niang am na bëre boo xam ne mën na koo jógloo Tapha Tine njool la te buy bëri du wàcc. du wàcc. lan mooy risque yi ci combat bii nii. risque Tapha Tine pour mu daan Boy Niang dëgg benn loxo lay xeexee te dox bu ñu dox ci kaw Boy Niang day jureeku du jóg bu fekkee jël initiative am ne day dem day jureeku te benn loxo lay xeexee bu demee te Boy Niang sant ma ko Tapha Tine dugal loxoom ci ngomb bu ko def bu loxo bi dugg ngeen mu ñàkk làmb ji am na maa la ko wax bu booy Tapha Tine dugalee loxo Boy Niang ci ngomb bi mu dëgër làmb ji ñàkk Boy Niang ñàkk na ko Boy Niang bëggee am Tapha Tine dina bëri moom bëri bi boobu Tapha Tine du laal ngembam combat bu yàgg ngay xaar wala bu gaaw ci diggante Tapha Tine. su ma ñëwoon Boy Niang dama naa ko ba bëri Tapha Tine di romb 5 minutes ndax lu combat bi di gën a jiir Tapha Tine athlète la boo xam ne nii lu combat bi di gën a jiir day gën a bëgg te dafay mën a combat bu yàgg te Boy Niang li Tapha Tine contact Boy Niang contact bu loolu Boy Niang daanaka Tapha Tine lañ ci 6 mois yoo xam ne ni daanaka contact na ko yoo xam ne tëbal ci dara te Boy Niang atelier la gën a liggéey ci combat bi pour mën a dem suplex la gën a liggéey pour mën a dem. dem bi doo ko tere. non bu dem du daan waaye dem ba bopp lay demee il faut si xam xeex bi sax ci kaw ba droit Tapha Tine ba jaayu bu doo ko dem ndax sens contraire baa tax fi droit Tapha Tine demut Boy Niang war na songu Tapha Tine ndax sens contraire bu songee droite bu Tapha Tine dem soité ci nii day fekk mu ñëw ci sens contraire côté bii ndax Boy Niang am na mille sens bu daane Tapha Tine ci côté bii am na mille sens bu daane ko ci côté bii mais sa biir nit ñi jëlee àndal Boy Niang dafa bëri lii Tapha Tine ba nañ koy daanee waaye bu sàggane ba Tapha Tine nekk ci làmb bi lu combat bi lu ëppee 10 minutes 7 minutes Boy Niang day am problème ndax Boy Niang mënta xaar ndax day énervé moom it bu xaaree mu yàgg rek day bëgg def lu mu defut te contre Lac de Guiers numéro 2 gis nañ ko mu def ay failles de gestes yoo xam ne nii bu ko defee ci kanam Tapha Tine day fa nit ñi dafa ko muy combat boo xam ne nii Lamine Tapha Tine ñàkk mbokk rek ci làmb waaye fii maa la ko waxee làmb ci loxoom lay mujjee ndax poids lourd bi mel ni Tapha Tine am bëre bi mu am xeex ba te boo seetloo Tapha Tine moo gënoon a xam chaque jour li muy gën di bëri ñu koy daan muy gën di changé te bokk na ci poids lourd yi gën a nekk modeste ci wàllu entraînement poids lourd yëpp bu ñu déggee daal ci làmb dañu nekk ay patron Tapha Tine bu ñu déggee daal ci làmb la gën a nekk kon mbër bi dina ci moom ba léegi waaye ko daan ci làmb rek mën ko sot
macha allah. mais mu ngi bëri technicien boo xam ne nii la muy indi ca ngemb benn mbër du ko indi boo ñaan. am ñaan. waaw ñaanu bàttin la yor waaye tous maag pecc ma mooy na bëgg nga bëgg. waaw. xam nga daanaka man daf may jooyloo man la lamb rek laa bëgg. bëgg ma mbër lamb laa bëgg. waaw mais li may wax ni ci wàllu lamb yëpp bëgg lamb bëri jëriñu. da nga leen yéene rek. waaw maa ngi gis sama benn bàyyi dima xas démb ba léegi. jéggal ko rek. non kenn du moom sama papa la. jéggal ko Papa Xadim Njaay. waaw. yow sama bàyyi nga. waaw jéggal ko rek. te yaakaar naa ne mënu maa am lu la sut. mënu maa am lu la gën. boo ma xasee yaakaar naa ne def nga ko comme ça doomu nekk sa kër yaa ma war a xas. wala mu def moo ko mën waaw te man li ma lay conseillé rek papa soo gisee may reyante nii ngir lambi Sénégal da ngaa bëri bés yu mag ci àdduna te bés yu mag yooyu boo amul conseil yu mel ni man tey jii ñu lay gërëm ci laa buñ dawal kat nga dawal dubu kat bëgguma xale yi di gërëm benn patron ci làmb ndax li ñu yor moo gënoo gis patron mooy ndaw bu amee doole mën a bëree loolu day ut encadrement bu ko mën a sauver pour ëllëg leneen bépp mbër boo xam ne nii maa ngi koy lancé fii laa koy lancé bépp mbër boo xam ne yaa ngi fayeeku lu ëpp 1 million ci làmb demal nga uti avocat seen manager yi ñuy jox seen xaalis seen li ñuy dagg ci làmb ji lañu gëm mais gëmuñu ñu nekk ci kayit bi te la mun chaque jour saa yu làmb amee coow ñu gis lu def ñu xamutoon ci làmb la mun ñu war ni yëpp yoon laak di yoon ak di article bi la nekk yëpp bu làmb amee problème lañ koy dégg la mun làmb mos naa ñàkk problème nga dégg article naa nga ma ngi nii saa yu làmb amee problème rek seen fi bëgg rectifier Sénégalais yi rek indi article bu bees. waaw article yooyu nit li nga wax moo ci nekk foog manager yi dem xoole ko. Lamine manager boo xam ne jàngul xamul fan la jëm ci làmb li ñuy xool mooy la muy dagg ca làmb ja Lamine na gars yi uti ay avocat yoo xam ne bu contrat amatee bu la seen joxee këyit balaa ngaa signé wala balaa sa manager def dara ngay yóbbu ko ci avocat. sa avocat poursuivre ko xool dossier bi xool lu koy war lépp Lamine. loolu am na solo waaw. macha allah loolu am na solo kàddu yi am na solo te ànd na ak yar ak teggin. ànd na xam-xam. kontaan nañ ci yow bu baax a baax xam naa ne. waaw war bi dégg Lamine lamb ko ma ñor li may wax nii nag maa ngi nuyu ak ñu lamb yëpp Lamine. Góoram Ndoye seen. waaw di nuyu son président. fii la ni woon day nekk maire day sóob. non Góoram Ndoye dinaa la wax leen nga dégg ko. waaw. gis nga mooro ko ci dugal. waaw non mais gis nga. moor bu jox bàyyi jàmbur bàyyi sama président bi bàyyi sama président Góoram Ndoye Lamine dinaa la wax leen maa ngi nuyu nit ñu baax ñëpp ñi nga xam ni tey jii dañuy dund làmb te maa ngi jotee appel fu nekk ci àdduna bi ngir li may taxawu làmb maa ngi nuyu l'international Youssou Ndoye. waaw sama xarit. nit ku baax. ak bëgg làmb. làmb rek lay dundee Youssou Ndoye. complexé wul de. non complexé wut. su complexé woon fii lay nekk. non kooku bu doon neexoon di wax ak man. beneen affaire bu ma seetlu mooy. maanaam dafa war a fayda ci diggante Siteu ak Papa Sow. dégg li ma la wax. xam nga lu feere bi. waaw. Siteu dafa bëre. ñëw ci plateau bi. ni maa ngi sant Youssou Ndoye. pourtant ñun dem nañ di jëri Papa Sow xaw ma kan ci écrit. fekk ko muy entraîné ak ñoom Papa Sow. dégg li ma la wax. Papa Sow ñu wër gi doon. xam nga mbir lan la topp Youssou Ndoye. xam nga mbir lan la topp Youssou Ndoye. conseil. bopp bi moo gën a am na ñuy téye micro ci làmb di wax. li nga làmb li yàq Sénégal. ñu ëpp ñuy wax ci Sénégal ndaw ñu gën a bàyyi xel. dañuy wax ngir seen poos. dëgg la waaye waxatuñu lu yokk ndaw ñi. làmb mën nañ cee jaare message bu nekk ci wàllu àdduna. làmb ndaw ñu ëpp ñuy seetaan seeni YouTube yi guddi nañ koy seetaan. te booy waxtaan ak ñoom ci lu ko neex da nga ci dugal message ba nga soxla pour ëllëg ñu mën ko jëriñ. la ndaw yi bañuñu mais dañoo amatul référence. ndax ñu war a nekk suñu référence alal moo yóbbu seen fit. sama papa Xadim Njaay ki tax mu may xas kooku tedd na ba pare te moom adduna dañ koy bàyyi xel mais man dama ko xas ndax xaw ma ci moom lu bon. macha allah loolu su ma ko xasee rek wàcc naa yoon. daa juum rek su ma ko xasee rek wàcc naa yoon ndax sama baay la. mais li may wax waa Sénégal yëpp maa ngi nuyu sama benn grand bu ñu naan Boston. di grand bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di woo nag waa axlu làmb ñi nga xam ne nii bëgg nañoo changer làmb ñi nga xam ne attan nañu seen dédit ñi nga xam ne ku mel ni Yékini Tyson ak yeneen conseil ku mel ni Keba Kanté nga xam ne boo xutoo seen ne nañu woote ñëw waxtaan ndax seen rakk yi nga xam ne mënuñoo dem bàyyi leen ñu ngi souffrir
macha allah waaw macha loolu laa allah doon li may nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah bu jërëjëf loolu am na solo Keba Kanté message bi dégg nga ko kon ñëwaatal ci làmb ji Yaxya Jóob Yékini Yaxya Jóob Yékini ak Tyson moom li ngay wax rek wax dëgg yàlla moom moo ci nekk waaw wax dëgg lamb lu ñu am rek lamb lañ ko def voilà nañu tal làmb nañu gëstuwaat làmb Mhm. ndax ku ci nekk ba nga bàyyee làmb la sa écrit dem bul faale ba Tyson bàyyee loolu am écrit la ba def yàqu Ndakaaru ba Yékini yàqoo bàyyee la écrit ba yàqu wallaay bi ba mujj dañoo dem fële Wallaay. bokk ak Fass ñu tuddee ko Fass Ndakaaru kon nañ bàyyi xel wax ji nekkul dañ leen di wax pour critiquer leen mais non mënuñ leen a critiquer pour fàttali mënuñ leen a critiquer la moom waaw kilifa kenn du ko critiquer Macha Allah. waaye war ngaa mën a di jariñoo wax ko Macha ñu bokkandoo jëriñ ci Lutte TV diaspora ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu Lutte TV ñoom Cheikh Bass Abdou Mou Xarañ Lo ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg di nuyu groupe xew-xewu lamb ji groupe Ndiaye production groupe Pencum Lamb Gambi sama waa ji am di Moustapha gërëmal ma ko Abdou Moustapha Waaw. sa copain mu ngi lay nuyu mu ngi lay sant wallaay ndeysaan di leen nuyu bu baax a baax Wallaay jox dëgg. ñëpp rendez-vous beneen leen incha allah jërëjëf Deep,